mbokk yi ñëwoon nañu ak yéen ba ni tubaab yi waxee ni loolu doxoon seen digganteeg Lat Joor gannaaw xeexub mexe boobu te Lat Joor dem Saalum ñu ni déggaatuñ ko ba ci atum junni ak juróom-ñett téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn ci la Lat Joor feeñaat nu nungul ko delloo ko ndameel gi ci Kajoor wax ni Kajoor gépp jox nañ ko ba mu des li wër Ndar ak Ndakaaru ak tundu Jandeer ñu ni nag dëlante bi nga xamante ni muy traité bi ñu signante ak moom ñu xaatim ko ci fukki fan ak ñaar ci weeru janvier atum junni ak juróom-ñett téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn delloo na ko ci ndameel gi mu yilifaat Kajoor ba mu des fii mu waxoon léegi ñu ni nag diiru fukki at ak ñaar moom Lat Joor moomu la ñu xaatibante woon ñoo ngi ko doon wéel ak lëkkaloo dox ci sunu diggante te it lu nu mas a dig ci fukki at yooyu ak ñaar def na ko maanaam daal lu mu jógee Saalum ba ñu delloo ko ndameel gi daal toog na fukki at ak ñaar yoo xamante ni amuloo moom benn jafe-jafe ndax lëkkaloo googu ci la ñu ànd ba xeex ak Cheikh Ahmadou Ba mi nga xamante ni ca jamonoy xeexu mexe ba gannaaw xeex ba la woo ay soldaaram moom am na sax ñuy wax ni li dox digganteem ak Lat Joor mooy comme ma ñu jële woon ca xeex ba waaye loolu nag moom binduñu ko yenn sàmboor yi ñooy wax rek ni li taqali Lat Joor ak Ahmadou Cheikhou lu ginnaaw xeexu mexe boobu mooy ba ñuy séddaloo comme ma waaye daal Lat Joor dellu na Saalum miñ ko delloo ndameel gi itam Ahmadou Cheikhou àndaatul ak moom ndax tubaab yaa ngi wax ni bi ñu juboo ak Lat Joor saa boo xamante ni Lat Joor soxla na ndimbal walla ñu bëgg a song Kajoor danañu ñëw jàppale ko ba ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom muy xeexu Samba Sadio boobu noo àndoon ak moom ngir dal ci kaw Ahmadou Cheikhou kon Ahmadou Cheikhou bi Lat Joor jotaatee ci ndameel gi xeex na ak moom ay xeex yoo xamante ni bii Cheikhou Ahmadou moo ca am ndam ay ndam sax waaye noonu ko tubaab yi waxee ci xeexu Samba Sadio boobu ñoo ko jàppale ba mu am ca ndam ñu ni daal Lat Joor mel na ni léegi nungul nanu ci sunuy waaw lay wéy maanaam ak juboo daal goo xam ne gu tegu ci xel moom la juboo ak gouvernement
France bi te nee na saa bu nu sàkkoo luy firndeel ni lëkkaloo gi dëggu na ci moom, saa buñ ko sàkkoo rek dañ ko daan am ci moom Lat Joor, danu ko daan won. kon Lat Joor ci fukki fan ak ñaar ci weeru janvier atum 1722 ci la xaatimante ak gouverneur Deulente bi muy traité bi nag diggante colonel Vallière mi doon gouverneur bu Sénégal la ak Lat Joor. ña nga ko signé it Gànjool, ndax xam ngeen ni géej gi ñu bokk ci néegub géej dañoo aada woo woon duñu teg bët géej Mbambulaan gi, moo tax Lat Joor yëggul mu ci digg bi doxoon diggante Kajoor ak Ndar muy Gànjool, foofee la ko signé ndax bañ a gis géej gi. Samba Yaay rek moom mooy bañ ko waxee loolu moom ba muy dem Ndar mu ne moom faalewut loolu, ñoom day dem Ndar dem na gis na géej gi, waaye it mel na ni ndox moomee mu gisoon ci la mujj xaru moo ko faat. kon ci fukki fan ak ñaar ci weeru janvier atum 1722 lii la ñu bind, dañoo wax ni ci turu république bu France dox na ab dëlante diggante Vallière di gouverneur boobu Sénégal ak li ci aju ak Lat Joor Damel du Kayor. lii nag mooy li ñu juboo ci dëlante bi ba xaatibante ko, maanaam signé ko. poñ bi ci njëkk dañoo wax ni France bàyyee na kilifteefu Kajoor Lat Joor. gox yi nekk ci Kajoor yëpp yi nga xamante ni bii boo leen boolee moo doon lewu Kajoor wi ba mu des tund jandeer ak fu ñuy wax Gangun ak Pankey nga xamante ni nee nañu lewu Gànjool wi ak Tuube ak Xatat ak Paal, loolu moom ci kilifteefu Lat Joor lay des. ñu ni Lat Joor itam nungul nanu ñi lewu Kajoor wii aw digam mooy fa ñuy wax Penkey ak Xatat ak Paal. foofee la digg wi di jaar. nee na tund jandeer moom ci kilifteefu France lay des. ñaareelu poñ ba ñu ni Lat Joor nungul nanu xam ni dana aar sunu ligne télégraphique yi dox diggante Ndar ak Gore, dana ko aar ci képp ku jóg bëgg koo yàq ci biir Kajoor. dana ko aar itam ci dëkk yi nga xamante ni bii fa la ligne bi jaar. wax na it maanaam Lat Joor it nu mun na ni dana aar yaxantu xati tubaab yi waaye dana aarale itam yeneen yaxantukat yi nga xamante ni duñu ay tubaab. ñetteelu poñ bi ñu ni tubaab bu ne sañ ngaa def jënd ak jaay wala ngay bay ci suuf si wala ngay tukki
walla ngay sàmm sa jur ci biir Kajoor te doo fay benn galak. kon dëlante bi ñetti poñ yooyu la. ñu ne nag ñi ngi ko def ci Ndar fukki fan ak ñaar ci weeru janvier atum 1961. gouverneur Vallière daal di signé, waaye Lat Joor am na lu mu bind doog a signé. dafa wax ni bàyyi ko ne ci man Lat Joor di dameelub Kajoor jëm ci Vallière di gouverneuru Sénégal, maa ngi lay nuyu ba gën a mat, waaye maa ngi lay xamal ni bi ma daataan signé maa ngi lay xamal ni man Lat Joor nangu naa charte yi nga xamante ni bii moom mooy ñetti charte yi nga wax te yow yaa ma ko imposé, maanaam imposé yow yaa ma ko daanaka ci ak sëñ te bañ nga ma ko def loo. Je vous fais savoir que moi Lat Joor j'accepte les conditions ci-dessus que vous m'avez imposées pour ce pays du Kayor. mu ne ko kon na la wóor ni lii kat maa ngi koy signé, waaye daanaka ci ak sëñ te bañ dafa mel ni daal yaa ma ko ga signé Lat Joor. ñu ni nag loolu mooy ndëlante bi dox diggante Lat Joor ak gouverneur Vallière. bañ ci tegee juróom-ñetti at ci atum 1900 ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent, nee na xaatimantewaat nanu ak Lat Joor beneen dëlante bopp ci fukki fan ci weeru sattumbar lanu ko def. bañ ko xaatibantee ñu dem yóbbul ko gouverneur ca Ndar, bañ ca tegee ñaari fan ci fukki fan ak ñaar ci weeru sattumbar dellu siwaat nañu ngir mottali loolee, maanaam la desoon ca dëlante ba lañ ca yokk. fukki fan ak ñaar ci sattumbar lañ dellu siwaat kër Amadou Yàlla ngir xaatibante ko ak Lat Joor. ñu ni nag ca dëlante boobu ci la ñu Lat Joor jox suuf ci nga xamante ni bii danañ ko yittewoo ngir yoonu saxaar gi jaar fi, muy ca Tiwaawan ak Kel ak Louga ak Sàkkal. foofu yëpp fi raay bi war a tëdd Lat Joor jox nañu suuf si. waaye it nag nun tubaab itam danañu leen nungul ñoom néegub géej gi ngir ndameel gi sax ci ñoom, danañu leen jàppale it ñoom géej gi. nun tubaab itam nungul nañ Lat Joor ni duñu indi benn soldaar ci Kajoor walla fii yoonu saxaar gi war a jàll. waaye dameel itam du fa def ay soldaaram. moom Lat Joor itam nag at mu jot benn pan ci weeru décembre ba ci fukki fan ak juróom ci weeru mai, ñi nga xamante ni bii ñooy liggéeykat yi li ñuy wax ay ouvrier yi ñu soxla ngir defar yoonu saxaar gi, moom Lat Joor dana nu ko jox. ñoom ñooñu nag seenu pay ñi leen war di fay mooy benn 15 bis bu ne, bu ñu xëyee liggéey ba ngoon daal kenn ku ne dañ la fay benn 15. duñ ci boole sax li nga xamante ni bii mooy li ñu war a jëfandikoo muy ration lekk bi ñu leen war a jox. ñu ni moom dammeel Lat Joor nag at mu jot
nun tubaab yi danoon ko jox fukki fasi naari góor yu rafet. moom itam bu yoon wi eggee moom Damel Lat Joor dana am sañ-sañu tukki ci biir saxaar gi ci lu mu dul fay dara, moom ak ñaar fukki nit yu ko neex danañu tukki ci biir saxaar gi te duñu fay. ñu ni nag kon dem nañu France ngir tàmbalee xool lootaabe fi yoon wi war a jaar, maanaam ay études préliminaires. ñu ni nag biñ ko defee ca France ba dellu si ngir tàmbali liggéeyub raay bi, nee na nag Lat Joor ñi ko wër ñoo yëy ab noppam naa ko lii tubaab yi bëgg a def bu mu fi am ci say maam ba nëgë ni musu fee am, yoonu saxaar bi bu mu fi jaar. nee na ñoo ko digal, ñoo ko conseillé, ñoo ko digal yu baaxul ci nun daal. ba tax na loolu Lat Joor dellu gannaaw ci la mu waxoon ni raay bi dootul fi jaar. la mu nu nunguloon ñetti at ci gannaaw tey taxaw na génn ci ni saxaar gi du fi jaar. xamal na nu ni daal ku fi bëgg a jaarale yoonu saxaar bi dana jàmmarloo ak yow. ñu ni nag bi mu waxee loolu moom Lat Joor daal dinay jóg ngir bëgg noo jaxase ak kilifay Jolof yi ak kilifay Taraasa yi, muy naari Taraasa yi nekk Gànnaar, ak waa Fuuta, ngir mu ànd ak ñoom ngir ñu jàppale ko ci dogal bi nga xamante ni jël na ko. ñu ni nag ci njeexteel weeru décembre atum 1900 ak juróom-ñett fukk ak ñaar jàpp juróom-ñett fukk ak ñett Lat Joor wane na ni am na yéene yi songunu. loolu nag ci la ñu waajal ab colonne, mooy ay soldaar commandé, maanaam ki leen yilifoon ñu doon ko wax colonel Van Ling, ci la dugg biir Kayoor ngir song Lat Joor mi nga xamante ni la ma waxoon génn na ca. waaye nee na Lat Joor dafa dal di génn Kajoor, xeexut, dal di dem Bawol, dem Kër Mandumbe, jóge fa dem Ndaari. nee nañ soldaar yi nga xamante ni ñoom la ñu yabaloon ñoom it ñu topp ko rek. diggante bi gouverneur Vallière jóge na fi ba gouverneur Servatus wóotu ko. gouverneur boobu nag moo daal di jël ab dogal wax ni bis ni tey Lat Joor folli nañ ko, dootul dammeelu Kajoor. moom gouverneur Servatus bi moo siñente woon ak teeñ ci Bawol ca Yaasin ni ko Lat Joor bu mu fi duggati, noonu it dana nu fexe ba teeñ Fall la deeti sant, ci sa njaboot lay deeti doon, waaye nag da nga nuy nungul ni Lat Joor dootul dugg Kajoor. ndax gis nga Lat Joor ci jafe-jafe gu njëkk rek bu mu génnee dafa daal di dugg fi nga xamante ni bii mooy Bawol. ñu ni nag kon
gouverneur Servatus mii nga xamante ni ci at moomu sax ci la faatu gannaaw ba mu dëlanteeg ca Yaasin ñoo ne kon moom gouverneur Servatus déclaré na jël na dogal ni folli na Lat Joor doonatul dameel. boole na ci it njarabaatub Lat Joor bi nga xamante ni bii ci la waxi géej gi la bokk muy sàmbalaw ba Xureeja Mbooj moom it nungu ndax dafa bokk ci ñuy fipp moom itam sañ-sañu la wax gi mu amoon dindi nañ ko nga gis ni tubaab yi ñoo bari doole lay wax xaw ma ndax gis nga ci la wax nga xam ne ci juddu lañ koy jële nga bokk ci néegu géej nee na léegi sax dootatul ab la wax fali nañu Lat Joor waaye jarbaatam bii sax sañ-sañu falu bi mu amoon dindi nañ ko daldi ni nag léegi doomi ndey Lat Joor ji di Amari Ngoone Faal muy Sàmba Yaaya moom la ñu woo Ndar ci 20 fan ak juróom-ñett ci weeru février ci at moomu 1,7 ak juróom-ñett fukk ak ñett mu daal di dem Ndar daal di signé dëlante bu dëggal la ñu signante woon ak Lat Joor ci atum 1,7 ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent nangul leen ni leen raay bi dana fi jaar. la Lat Joor signé woon te bañ ko lépp moom Sàmba Yaaya nga xamante ni bi mu faloo daa jël turu Amari Ngoone Ndeela Kumba wa ñu doon ko wooye nag Amari Ngoone de fal nañ ko dammeel mu nungul tubaab yi la Lat Joor bañoon. ñu ni nag léegi Kajoor jël nañ ko taf ko ci France di ko aar ak tundu njàmbur mooy dëlante bi ñu siñante woon ak Ibrahima Njaay buur njàmbur. ñu ni kon njàmbur jël nañ ko taf ko ci France wutal nañ ko kilifa muy Ibrahima Njaay mooy buur njàmbur. ndombak tànk googu ñu ko takkal muy buur njàmbur itam ay doomam ñoo koy donante ci famille Njaay naam ci ñi sant Njaay. kon dama leen di indil dëlante bi nga xamante ni Lat Joor si xaatibante woon na ko ak tubaab yi ci 20 fan ci weeru sattumbar atum mi 1,7 ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent ca kër Amadou Yàlla. dañoo bind ci dëlante bi wax ni diggante Lat Joor di dameelu Kayoor ak gouverneur Sénégal ak li aju ci moom muy gouverneur bi di Brière de l'Isle di colonel di ko xamante ni amoon na li ñuy wax légion d'honneur. moom gouverneur nag xaadi Ndar ji ñuy wax Tafsir Boyel Moxdaat moo ko teewal di officier moom itam de la légion d'honneur maanaam moom it am na takkal nañ ko légion d'honneur googu. ñu ni nag dox na ci diggante Lat Joor ak gouverneur lii ñuy bëgg a bind charte bu njëkk bi poñ bu njëkk bi mooy Kajoor ak nii mu nekk fi nu toll nii muy tund yi nga xamante ni Kajoor a ko yilif te loolu amoon ca dëlante bi ñu bindoonte woon ci 20 fan ak ñaar ci weeru janvier atum 1,7 ak juróom-ñaar fukk ak benn ñu ni dammeel moom Kajoor loolu tam
France da ko ciy jàppale ngir aar néegu géej bi nga xamante ni bii ñooy falu Damel. ñu ni ngir leeral loolu bu fekkente ni dafa am ñu jóge fële ñëw song si Kajoor, gouverneur dana yebal ay soldaar ni mu ko defee woon ca atum junne juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom bi nga xamante ni Cheikhu Ahmadou doon na song Kajoor. ñëwoon nañ jàppale ko jël suñuy soldaar boole ko armée Damel bi ngir dàq ñooñu songoon Kajoor, teg leen daan ya war ci ñoom. te loolu saa buñ ko defee ngir jàppale Kajoor, buñ ko songee du jàppale ko duñ ko laaj dara ci ab neexal. ñaareelu poñ bi ñu ni maanaam lii nga xamante ni wax nañ ko ci poñ bu njëkk bi tamuy tono loo xamante ni bii ci néegu géej boobu la jëm ci ñoom ñoo fi falu ku leen song nu jàppale nu xeexle leen. loolu itam nag dafay amul njëg gi mooy leen mooy Damel Kajoor di Lat Joor moom it day nungul France ngir ñu jaarale fi yoon woo xamante ni yoonu yaxantu lay doon muy yoonu saxaar nga xamante ni ca poste français yi nekk Thiès fa lay jaar Tiwaawan, jaar Kel, jaar Louga, jaar Sàkkal, dëkk yooyu yëpp nga xam ni Kajoor a ko moom mu jaar fa doog a ñëw paal gi nga xamante ni France koy def. ñetteelu poñ bi ñu ni comme nañ ko waxee woon rek ay soldat duñ leen indi ci biir Kajoor, maanaam ci yoonu saxaar wi noonu duñ fa indi soldat, Damel du fa indi ay soldaaram ci kaw yoon wi. su fekkente ni dafa am ay yëngu-yëngu yu laaj ñu yebal fay soldat ci ak néggandiku la provisoirement, loolu dañ koy waxtaane ak Damel bu boobaa ba nun ñaar ñëpp nu juboo ci. loolu mooy ñetteelu poñ bi. ñeenteelu poñ bi ñu ni li aju ci tabax yoonu saxaar wi lépp ci xaalis ak la ci war lépp France ñoo koy def, ñoo koy gàddu, ndax ñoo moom yoonu saxaar wi, kon li koy tabax ñoo koy joxe. Damel leen koy laaj mooy mu jox nu lew wi saxaar gi di jaar ci Kajoor. loolu rek moo ci doon wàllu Damel, waaye li ci des yëpp nun tubaab yi noo koy def. loolu mooy ñeenteelu poñ bi. ñu ni juróomeelu poñ bi ñu ni jox googu munu jox leew yi nag yoon wi ñu fiy jaarale jubluwun ci lu may yombal njënd mi ak njaay mi ak li nga xamante ni bii moom la yaxankat yi di jaay muy marchandise mi ak gerte ak dugub ci ak mbay mi ak ay tukkikat. bu saxaar gi yeggee, bu yoonu saxaar gi yeggee, loolu day jàppandi lool, day tax tukki bi gaaw. ku am sa gerte wala sa dugub war koo jaay, boo ko defee ci saxaar gi day gaaw, ndax ay saxaar gi ay wago lay doon yu mag yoo xamante ni bii ay locomotive di boppi saxaar ñoo koy ñoddi. yoonu saxaar gi bu ñu ko tàmbalee ci ñetteelu at ma lay war a noppi. maanaam kon loolu mooy juróomeelu poñ bi. maanaam yoonu saxaar bi daal ci ñetti at lañ ko war a def. ñu ni nag Damel ak 20 nit
wala lu ko ëpp sax danañ am sañ-sañu tukki ci biir saxaar gi. ayoor yi itam muy ñi dëkk Kayoor ñoom it danañu fexe ba seen li ñuy fay ngir dugg ci saxaar gi du bari. maanaam li ñuy paas ngir dugg ci saxaar gi du bari li ñuy fay. muy waa Kajoor si nit ñi ak seenu marchandise, maanaam seenu li ñu béy walla seenu jur buñ koy dugal ci saxaar gi, ñoom it danañu leen wutal fexe ba tontu bi yomb lool. maanaam ni ñu koy mayee sañ-sañ yi français yi am ci saxaar gi, ñoom itam danañu ko am ñoom waa Kajoor. ñu ne teen yi nga xamante ni dañ koy gas fi saxaar gi jaar ngir bu ñuy soxla ndox, fépp fu saxaar gi jaar buñ fa gasee teen danañu may dëkk ya fa nekk ñëw di ca root. ñoom français yi ñoo koy gas, waaye danañ may dëkk ya fa nekk ñu ñëw di ca root. loolu mooy juróom-benneelu poñ bi. juróom-ñaareelu poñ yi ñu ni fépp foo xamante ni bii jàpp nañ ne danañ fa yittewoo ndox, ñu war faa def ab teen te rëdd fa rëdd yu xonq yi ci carte yi nga xamante ni mooy carte fi saxaar gi war a jaar. muy fii ñu rëdd rëdd yu xonq yéen gis ko foofu, fuñ ko fi rëdd rek dañ faa war a def ab gaar nga xamante ni bii ku bëgg a tukki walla nga yor loo bëgg a sëf foofu ci gaar bi fa ngay duggee ci saxaar gi, fa nga ciy duggale itam say kaake. juróom-ñetteelu poñ bi ñu ni ngir yombal dem bi ak dikk bi, ndax bu saxaar gi xësee, bu yoon wi xësee tëdd day am wetu ndeyjoor ak wetu càmmoñ. ñu ni ñi nga xamante ni bii bëgg nañu dem ci wetu ndeyjoor gi walla wetu càmmoñ gi ci yoonu saxaar wi, di fa xaar, muy ñi jëm Ndar fa ñuy xaar saxaar gi ak ñi jëm Ndakaaru bu noppee fa ñuy xaar saxaar gi, danañu fa def ay baraak lu mel ni ay kii yu ndaw danañu ko fa tabax ak fi nga xamante ni bii rëdd yu bula lañ ci teg. ñu ni nag carte yi nga xamante ni ci la ñu rëdd palang bi nga xamante ni fi la saxaar gi war a jaar, ñu ni nag ci poñub juróom-ñeenteel bi carte yi nga xamante ni ci la ñu rëdd fi yëf yi war a jaar ba woon leen ko, mën naa am bu ñu demee ba egg ci liggéey ba ay soppaliku, ay soppeeku am ci. loolu itam dañ ko bëgg a teel a yëgal dammeel. juróom-ñeenteel fukkeelu poñ bi ñu ni suuf si nga xamante ni bii fi la saxaar gi war a jaar, walla fi ñu war a tabax ay gaar, walla fi ñu war a def ay teen, loolu nag du may benn sañ-sañ tubaab yi kenn ci tubaab boo xamante ni juboo nga di fa dugg di fa làqatu, walla samba booy boo xam ni dangaa kontar dammeel bi àndoog moom noonu dammeel nga, du ñu la may nga tooñ ba noppi di fa làqatu. ñu ni kon amul benn ayoor boobu danañu la may nga dëkk ci seen loolu ñu war a def. buñ ko defee
te du Lat Joor moo la ca may ndigal, moo la jox autorisation. ñu ni nag dëlante bi itam dëlante la boo xamante ni bii du yàq dara ci nguurug Damel. aw yoon la ñuy xaatibanteeg moom ak suuf sum nu jox ak ay liggéeykat, waaye it mënut a yàq dara ci nguurug Damel gi. ñu ni bu noppee itam fukkeelu poñ bi ak benn, ñu ni li wax policiers yi nekk ci gaar wi ak alt yi fi saxaar gi taxaw, ñoom ay policiers yi tubaab la ñuy doon, ay français la ñuy doon. lu dul li nga xamante ni bii poñum ñeenteel bi indi na ko te mu dëppoo lool ak poñ bu njëkk ba, te mooy tubaab yi du ñu indi ay soldaar foofu, Damel itam du fa indi ay soldaar. du ñu indi ay soldaar ci gaar yi, du ñu indi ay soldaar ci alt yi, li des ci yoon wi yëpp itam daal ñoom tubaab bi duñ fa indi soldaar, waaye Damel itam du fa indi ay soldaaram. ñu ni nag liggéeykat ak fonctionnaire yi nga xamante ni bii ñooy dëkk fii yoon wi di jaar, danañu leen tere ñoom fonctionnaire yooyu ni leen mbirum Kajoor moom bu leen ci dugal seen yoon nekku ci, bàyyi leen Damel muy doxale na mu ko neexe, waaye bu leen ci dugg. fukkeelu poñ bi ak ñaar, ñu ni dëlante ya ko jiitu woon yi nga xamante ni bii ca biir dëlante yi, moo xam tubaab nga moo xam nit ku ñuul nga, sañ ngaa dem ak dikk di tukki di jënd ak njaay ci biir Kajoor te doo fay benn galak, doo fay dara. moo xam Damel la koy laaj galak gi wala ayoor yi ñoo koy laaj, doo fay dara. maanaam commerçant tubaab yi jaay amul lenn loo xamante ni bii Damel war na leen ko laaj ñu jox ko ko, wala kilifay Kajoor yi ci kaw yoon wi, moo xam marchandise la wala li jóge ci mbay mi wala jur gi, càmm gi. loolu dañoo bëgg mu leer, ñu xam ni loolu amul lenn loo xamante ni bii lu ñu war a fay la, moo xam Damel wala kilifay Kajoor yi. loolu mooy fukkeelu poñ bi ak ñaar. fukkeel benn ñett, ñu ni dëlante yu njëkk ya noonu, ñu ni danañu defaat beneen dëlante boobu defaguñu ko, waaye bu boobaa mooy ca la ñuy wax li nga xamante ni bii moom la ñuy war a fay, wala li nga xamante ni bii at mu jot danañu ko warlul Damel, ak ñi nga xamante ni bii moom moo leen di joxe. ndax nee nañu ñooñu Lat Joor di joxe sañ-sañ ba nga xamante yelleef nga xamante ni bii alkaati yi nekk ci Laybar ak Njalaxaar ak Gànjool ak Mbéjim dañ ñoo ngi koy fayu, moom itam daf ko war a di fayu moom
maanaam ñi Lat Joor di joxe ñoom it dañoo war di fay loolu. mooy fukkeelu poñ bi ak ñett bi ci mujj nag di fukkeelu poñ bi ak ñeent ñu ni dëlante bi def nañ ko mu ñeel ñaari réew yi muy France ak Kajoor. dañoo bëgg nag li tax ñu def ko Kajoor Nguyaay mucc itam ci ay cong yuy bàyyi ko feneen. dañoo bëgg jàmm ak xaritoo gi dox diggante gouverneur bu Sénégal ak Damel doon xaritoo ak jàmmoo guy wéy, ak it mën a suqali Kajoor ak ñoñ Kajoor yi nga xamante ni bii ay tono la yoo xamante ni réew yi am yoonu saxaar tono yooyu ñu am moom la ñu yéene Kajoor ngir bu yoonu saxaar bi noppee ñoom it ñu mën a am ca loolee nga xam ne danañu mën a jaay seen yi ñu yor di ko jaay. bu dee mbéye fa ñu ko béyee wala buñ ko bëggee tuxal yóbbu ko feneen jaay ko day jàppandi lool ci ñoom. ñu ni nag ki teewal muy Boyel Maxdaat mi teewal gouverneur di Xaadi ca Ndar wax na ni moom juboo na ci lii ñu bind moog Lat Joor ci charte yëpp muy charte yi nekk ci biir dëlante bi. ñu ne nag dëlante bi ñu ngi ko def ci Kayoor fu ñuy wax kër Ëmmadu Yàlla fukki fan ci weeru Sattumbar atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent. ñi ko xaatim mooy ngir li jëm ci Lat Joor ci teewaayam maanaam ci ndigalul Lat Joor ak teewaayam. Xaadi Kajoor moom it mi ngi déclaré ngi wax ni ànd na ci lii ñu bindante charte yëpp ànd na ci muy charte yi nekk ci biir dëlante bi. ki nga xamante ni bii mooy Boyel Maxdaat dana ko jël yóbbu ko Ndar pour ngir dem gaaral ko gouverneur bi ko yónni woon. moom moo signé